次。L'espoir de sa génération, Papa Ali Ndoye. Ya gunda yak ba yak kharib ya gunda jay Lotek li nak ci N2S la won nekone fofu ci centre galena ndu xal bu ben brak tour bobu man rek ko meuna wax centre galena ndu xal wax len centre galena ndu xal bu ngeen wax centre galena ndu xal fofu la won papa Ali Ndoye momi tam mi ngi amal tourne ci tabaski bi inshallah mi ngi koy doré 3ème jour tabaski ci tollok samedi 1er juillet 2023 fan la jëm ma nga jëm ci kebemer ma nga jëm ci kebemer kula am dire kula ñak kebemer dafa am ben bërepp bu am solo bu ñu tabax mu nekk bërepp bu daayira bi chaque année ñu organiser ben programme lu ci roussé rek ñu def ko ci bërepp ba muy centre serigne mustapha sial maktoum oustaz youssoufa ndjay ma ngi lay ziyara bu baax daw amalon nañ ko andon ko ak papa Ali Ndoye renitam 3ème jour tabaski di tollok samedi 1er juillet 2023 wa kebeme ñi ngi fassiyene teru papa Ali Ndoye inshallah nenañu nak bes bobu ñi ngi ci wo ñep man sax ma nga ci biir nenañu wo nañ ma ci ak maktoum prod kon nak mbokk yi dañ ko wajjal 3ème jour tabaski la ci kebeme bes ba nak nenañu ngi ci wo ñep nak ñepp ñi ngi leen ci wo bayiwunu kenn ku ci nekk nenañu la kay bis bi ya ko mom ndax bisu serigne mustapha la bisu capitaine la bisu soxna fatima la bisu soxna umul khair bisu mam babakar la kon nak wo nañ ci ñepp inshallah wa kebe mer xam ngeen daw papa Ali Ndoye bayina fa trace bo xamne ba tay moy mom lañ fay waxtane motax ñu bari ne lañu ren 17h dañuy fekk ñu fess dal ci place ba waaw bala ñu def blanc sax ñom dañuy fekk ñu tok kon nak 1er juillet 3ème jour tabaski 1er juillet ci tolok 3ème jour tabaski pap mi ngi jëm ci fofu inshallah ci tolok samedi bi ñu dekk mal inshallah samedi 1er juillet 2023 kon nak wajal len ko papa Ali Ndoye fo jëm 4ème jour tabaski dina musuma joge kebe mer damay def ni rek damay def ni mais damay defat ni ab nun la ko waxe dama 4ème jour 3ème jour may joge kebe mer ñew ni rek ñew côté tiwawon 5ème jour ma defat ni lepp rek ni la ak ni lay ndeysa la yalla barkel nenama 4ème jour tabaski di tollok 2 juillet 2023 bab Ali Ndoye ma nga jëm ci pire ma nga jëm ci pire fa seen ko ande quoi MJ quoi MJ pire ñu organiser ñu itam guddi gu reuy di guddi musique afro oriental kon nak pap Aline mang koy wadjal wa pire ng koy wadjal wa pire nenañu ñi ngi ci wa tiwa won ñi ci wa kebe mer ñu ande pap Ali Ndoye ñew wo ci wa ngay wo nañ ci ñepp inshallah taala 4ème jour tabaski di tollo 2 juillet 2023 pap Ali Ndoye bëgg jëm ci pire wa pire wadjal len legi na nak ñu mën bes ngeen dina ko xam 4ème jour tabaski fal mustafa warisal khatib ma len defal annonce ñom itam adama jong mang koy bayyi xel ñaanal na ko tawfiq ñu mi ngi ci wo ñepp rek inshallah ak mbolem dekk yi wër pir mbolem autorité yi ñepp wo nañ leen ci inshallah ak Ali Ndoye ni dama mam cheikh 4ème jour suma ñewé pir 5ème jour di tollok 3 juillet damay delu wat ma rek ko fo jëm mo ne ma lugu la jëm manako kon dagay romb kebe mer gi nga demone 3ème jour munema waw comme begel na len wa louga nga don xaar dama defoot ni rek way damay delu louga manako bo duggé louga ban dekk nga jëm munema ah ma nga jëm takko ah chatatat hajlum ak alfay def ñu lu dara jarul kërok ci N2S deggal lolu ya la gannar sagulen ken dootu nar kon nak 3ème le 3 juillet 2023 papa Ali Ndoye ma nga jëm takko takko dekk xadam fall xadam invité woma nak xadam invité woma yeen wa takko ken invité woma ci yeen lay baxna xadam invité goma
yeen wa takko ken wowuma ken invité wu way nak amul problème baba lindoy ni nga jëm ci takko inshallah adam fall wa takko ba ngeen di nuyu way nak invité wu len ma amul ben problème comme invité wu len may graw 5e jour tabaski baba lindoy bëgg jëm lu ga ci takko wa takko yi ngi wajjal ñam dem tamit nenañu ñi ci walu ga yeb ak mbolim dekk yi wër takko nak mbolim dekk yi wër takko nañu ko wajjal inshallah mané papa lindo 6e jour fo jëm mune ma ba tay damay resté damay juggé takko ñew ni touti rek melni ku jëm ndar mune ko fay wacc mune ma nga jëm raw wa raw ngeen mu sidi haji mali juggé wan saint louis seigne babakar diko gungé bu ñewé ba raw lay wagné ko ma sha Allah kon nak wa raw 6e jour tolo 4 juillet 2023 ñu organisé sama jigen ba madam ñoo son roqey ñoo son roqey ndjay man koy ziaré madam ñoo ñu ayé ak sama mbokum bop ci Ousmane Gaye wa raw raw ngeen ñam ñoo organisé mu nek 6e jour di tolo 4 juillet 2023 ci raw kon nak yalla yalla barkel wa raw wajil len bu baakha baax mané ko papa Ali Ndoy 7e jour fo jëm mané damay léwuat rek wir rek am fuma jëm mané ko fo jëm mané ma nga jëm ganjol wa ganjol ñamitam 7e jour tabaski di tolo 5 juillet 2023 papa Ali Ndoy fele jëm ci kon nak wajil len ko inshallah li moy programme papa Ali Ndoy fatali wat len ko inshallah 3e jour tabaski di tolo 1er juillet 2023 ma nga jëm ci kebe mer 4e jour tabaski di tolo 2 juillet 2023 ma nga jëm pir 5e jour tabaski di tolo 3 juillet ma nga jëm takku ci louga 6e jour tabaski di tolo 4 juillet ma nga jëm ci raw 7e jour tabaski di tolo 5 juillet ma nga jëm ci ganjol kon lolu moy programme am Ali Ndoy fan la jëmat